Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil halk. Seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Bakıyı tediye selamu aleyküm ve rahmetullah. Nigin niyo di ziyarı nyip. Di nyana nyip jam. Di niyo bakıyı baye khed. Sen televizyon bi di khamle sen TV tabel kowa. Di kat nañu ci sen émission di khamle diine day nak ñu wara dugg ki yeen ci walu adunya ndax yalla waxon nañu ni aduna kër la go xamne kër bi worate la kër bi naxati kon yeen do mo demé na ngeen fexé nak ba bu len bokk mu ci ñinga xamne aduna naxna le sangu bu tedde bu sallallahu alayhi wa sallam andi ci ay wax yu bari bari yo xamni da fay tankafu do mo ay demi pour ni ñu wara baye xel li nga xamne modi aduna mo ne ñu i amal li dunyaka ka annaka ta'ish wa abada wa inna wa amal li akhiratik كأنك تموت غدا نين سا دوند ادنا داف سي لو باخ ليغي كو با ملنا داني لاني داغي دوند با الى لا بيت تماي ليپ لو باخ لو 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 داغان سوكو موني ووت ووت كو nga am ko وين nga baye xelna sa al-akhirah تماي تماي nga def lu bax ba melni dañ lañ ëlëk ngay genn aduna kon lolu ben pour do mo adama tarxis ci aduna motam wax ko te yalla nak buñu ëndé ci aduna daf ñoo tanelo ñaari yoon inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura tanelo na do mo adama ñaari yoon yi ben mu tan l'islam wala mu tan yoonu rir waye nek yamu ci yoni ci ñu yonent mo and ñu téré bo xamni néñu bës bu ngeen démé ba nara wër nga da ngay xol téré bi da leen gindi waye do mo adamé jël téré ba yëkëti ko tek ko suñu sufu tank del adun dal di ko yenu ci kaw bop yi bañ ne duñu atté wo téré yalla bi nga xamni mom la andi ci ñun muy lo xamne lu dangereux la ci doomu adama yi ñu war ko baye xel bu baax mu melni aduna nek keur la buy naxate bari na ci doomu adama yo xamne nax na le la tax mu len di nax nak moy mom ak shaytan ñu lekkelo boka affaire ki no le jaari na di nax doomu adama yi ndax shaytan ki la meuna profiter occasion pour sank ñenn ñi nga xamne ñokay wëntel yalla ci bi safara ku ci bëgg mucce nak ñu lay denk nga teŋku ci téré yalla bi di alquran teŋku ci waxu sang bu tedd ba ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga fexé ba du moyu aduna jël sa lepp def ko ngir jëmi borom bi subhanahu wa ta'ala té nga xamné aduna si nak darul ghurur kër la ko xamné ka duy naxaté la bari na doomu adama yo xamné naxna len la luqman waxon domam né ko aduna day kër la ko xamné ka duy naxaté la bari na doomu adama yo xamné naxna len ba yor len sen bir bamél dom ñi né ko bay naka lay def né bop mom mucc ci lorangé aduna yi papa je ne ko fajal taqwa allah safinatak fexel ba jeul ragal yalla def ko muy sagal bo beuge mucc ci geej yi nga xamni aduna nga xamni ñu bari lab nañu ci
ah mu mel ne nak aduna ñu war ko bayyi bala mu ñuy bayyi aduna liñ ko bayyi la ta mu ñoo bayyi ndax tekki aduna bu la bayyi sans kunga waye nak yow ya ko wara bayyi bañ ko top ci len waye dañu jël aduna nak gën ko bëgg jël ko suñu bakkan dal di ko ko jox faté legal yalla té dañu moytu meru yalla nak xaju ci kaw kenn gis nañu ñi yalla ala gon ni mo len def kon war nañu fexé ba meru yalla du dal suñu kaw kon ñu bayyi aduna lata aduna di ñu bayyi suñu bëggé noppolu ci aduna bokk na ci lañu legal suñu ëlëk fi ci aduna waye kazalik ñu tabax suñu bammel la ko ñu fay duggal nañu tabaxé bammel nak tekkul jël suufa simani ma ngi tabax sama bammel dede waye tabax sa bammel moy yow doom way dem nga fexé ba nga xamné di nga def lu bax lo xamné li ëlëk bay génn aduna rek ñëbul na nga fekk lu bax lool bokk ni ci batay ni ñu wara bayyi xel al-akhirah baña top adun ñu fexé out suñu wéttal ñi wéttali suñu bir bammel laté yalla di ñuy wutal ay wéttal yo xamné dañu neex ndax ku jaamu yalla def lu bax jëf yu bax yoy moy do sa wéttalu al-akh sa bir bammel way su fekké ni na jaamo yalla defo lu bax al-akh sa bir bammel jëf ju bax du la wéttel waye yalla mo lay indi wéttel yo xamné du la neex muy ay jannati ay jitt da mom nga fi defal ci aduna muy jëf ju bon je wala yaa billah kon lolu nañu ko di baye xel bu bax ñu fexé di baye xel suñu walëk nit ki buy dox net dox and ak bammelam lamu wund nak moy lepp lay dugg rek na nga tek sa bammel tek xol lolu lan la lay jole sa bir bammel boko defé inshallah do ga wa tarqis muk ki ke gi nga xamné may keuru aduna nga xamné da fay trahir ay do mo adama ah mu melni tamit nga fexé gërem lo ki la bindu mi yalla la ngay dajé ak mom yalla gërem lo ko fi ci aduna la ngay dajé ak mom te nga xamné yow do mo adama ne la yow sa lepp ci ñetti pacc yi rek la pacc bi ci ñëkk moy amna lo xamne ya ko mom sa bop amna lo xamne sax yi ñoko mom ci yow amna lo xamne li yalla moko mom ci yow bi ñëkk nak moy li nga mom mom moy sa jëf man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa 'alayha wa ma rabbuka bidhallami lil 'abid ku nekk la ngeen liggéey ya koy mom kon sa jëf yo do mo adam ya ko mom li nga xamne nak sax yi ñoko mom nak moy sa jëm yo do mo adam lu mu rafet rafet bo genné aduna dundu ay sax nga comme que na sa jëm dundu ay sax la sa jëm jëjë bu mu tax muk ba nga négliger sa digënté ak sa borom lu mu rafet rafet bu mu tax nga négliger sa digënté ak sa borom ay ma la sef damay xey ma ki yow dem xew nek fa ba 2h jot wara julli 2h nga ni dama koy lepp ndax dama makiyew suma jappé sa maquillage da fay dé takku sa jot kazali timis jot kazali nga dem ba gëwé jot nak nga ni xala ma fa jappal légui nak ko xew bi jann xala ma japp pour fay la ma rawon ana yalla ana la nga jox yalla faté nga dess jëm joju ngay nes nes fa bu mi nes nesi faté nga ni lu mu yag yag du day sax la ay sax ñokoy dundé kon nak la yal la nga xamné dundé ay sax la bu mu tax muk nga négliger sa digënté ak sa borom bi ci téggu moy li nga xamné yalla moko mom ci ñun moy suñu roox nit ki sa roox yalla ko mom té nak war nañ ko sétal bala ñuy wuy ji yalla da bañu ko yalla di jox fa sétal wé ci amul won benn tâche kon fexal leer do doomu aduna bo nekké ci aduna bul ko tilimal mukk ba ngay dem di wuy ji yalla fekk ruuxu ba ngi tilim na fekk mu set nga mëna bok ci ñi yalla di wax ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna
irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati bo se beugé bok nak ya koy liggé sa bop fi ci aduna kon mu melna nañu di sétal suñu roox té xamné yalla mom la soxla ci ñun nit ñi taar ñi xol waye yalla xolu taaru jëm yalla taaru roox lay xol roxo gu sel la soxla té néna nak ci hadithul qudsi yow do mo ay dem bis bi yalla sakka ma ngi lay taxaw ci lepp lo bëgg ma la koy défal waye na guddii bu jot jëf ci bon rek la malaaki di ënd ci man né ya ko jëf kon loolu nit daf ko wara jombalé bopam té ñu xamné yalla daf ñoo andi pour ñu jaamu ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ñu di jaamu yalla ndax mom moy réseau bi nga xamné may mëna tax ñi mëna am communication suñu digënté ak suñu borom tandis que bo déme ba communication bi dox sa digënté sa borom réseau amatu ci rek communication du mëna nek xam nga ñun mëna ko xolé suñu bop portal bu amul réseau do mëna communiquer ak kenn yalla tamit non la mel dafa am réseau bi dox suñu digënté suñu borom bo xamné bi bu doxé communication bi dana yom réseau ba nak moy jaamu yalla waye biñu dem ba réseau ba dox nak dot ñu mëna communiquer ak yalla motax bari na ko xamné jël na portable yobbu ko ci réparateur pour mu réparer ko waye fatte na né bopam la wara ñëk yobbu réparer réseau bi dox digënté ak boromam kon nañu jaamu yalla tax nit bo nekk ci aduna xamol tax yalla bindal amato valeur la qimata lil insani iza lam ya'rif limaza khuliq nit bu dem ba xamatul tax yalla bindal amato valeur kon ñun do mo ay dem yalla fi ñu bindé pour ñu jaamu ko nañu ko jaamu ci aduna buñu sheytani keuf ci aduna nañu fexé ba suñu bakken yi buñu keuf ci aduna nañu fexé ba bëgg bëgg aduna buñu keuf nañu fexé ba aduna tan buñu keuf bu ko defé ñu jël alquran def ko ci ñu kanam mu ñuy nital ñu ci nito tegu ci siratul mustaqim fa bes biñu ko tégué ni ko jëlé ni nak tek ko suñu tank yi bañu duñ ci atté wo lolu musibe bi ñuy andi te yalla néna nak li ki amna fu muy toll ci aduna lepp lu koy dal rek moko yobé bopam yalla amul lu bon ni ki amna fu muy toll lepp lu ko dal moko yobé bopam kon nak nañu fagal jaamu yalla def lu bax farlu la tañu ag place ba nga xamné ku fa ag di gëreccu ndax ya lay teniya yowal qiyam yalla ñu jël musa dem ba day ñew nga ne ak neexon yalla yéxé ma ndat tuti na mëna def lu baax fekk c'est trop tard dem ba day ñew nga ne ya lay teni qaddamtu li hayati al-akhira ñew na ak neexon ma dundal ma jittalon lu baax sama dunda aduna fekk c'est trop tard bala nga fa ak ne na nga fagu fi jël lepp jox ko yalla la xasu jëm ci yalla la tadu la xas di la jëmi rek ci yalla te bëgg ko wax ñu ngi ñaan ñepp jaam di ziaru ñepp sa dibri so nekkon ci walu camera may tam camera bi te bëgg ko wax mu nekkon seen mbokki daaru seul bi bi juuf ci seen télévision xamna le SNTV wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.